bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimi. bokk yi ni ñëw ci xadiisu juróom ñetteel daa tàmbalee wa anil mustawrid ibni shaddad radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne mad dunya dit àdduna fil axira ci àlaxira illa misluma dara muy kem la nga xam ne yajaalu dana def ahadukum kenn ci yéen usbuahu baaraamam ya fil yami ci géej fal yanzur na xool bi ma ana ci lan yarjaw lay delloo. xadis bi rawaahu muslim. xadis bu gàtt la te bari njariñ lool. mustawrid ibnu shaddad yàlla na ko yàlla doole gërëm mooy nettali ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne adduna ak àllaaxira dañoo rawante lool, dañu sore daal ak nañu rawante boo ko doon misaal day mel ne dangaa dem ci géej nga sëpp ci sa loxo, li nga xam ne mooy taq ci sa loxo loolu mooy misaalum adduna, la des ca géej gi lépp nag mooy misaalum àllaaxira. day misaal rek adduna ni ay yëfam gàtte nga xam ne xéewal gu la fi yàlla mën a joxit day gàtt lool, du sax. nam ko wax ci alxuraan fama mataahul xayaati dunya fil axira illa xalil. nga xam ne adduna mboolem xéewalam yeeg bànneexam yeeg nit ki mën a bànneexoo waxtu gàtt rek lay doon. boole ci nag moom daa am lu koy jar, lu koy naqaral, ay xeeti nax ki ay tawataki yu bare bari daal day nëxal xeeti bànneexee xeeti xeewal yooya. àllaaxira nag moom day sax ba faw, moom lay misaale kon la des ci géej gi lépp mooy misaalum àllaaxira. la taq ci sa loxo rek boo sëppee ci géej génne ko loolu lay misaale adduna. suñ borom waxaan it wa ma utiitum min shay'in fa mataahul xayaati dunya wa zinatuha wa ma indallahi xayru wa abqa afala taqilun. kon de misaal rek adduna ak àllaaxira nañu waroo ak nañu soree lool ak nañu rawante. xadis bi ci topp wa an jabir radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam mara romboon na bi suuq ci marché ba wannaas nit ñi kanafatayhi mi ngi mel ne yaari wàll fa maratamu romb bi jëdin ci am mbort asakkin mu añu tuuti ab nopp mayitin ko ab medd fatana wala woo te mu yootoo ko fa axasa te mu jàpp bi udune ci noppam suma xaal topp mu wax ne ayyukum ku mu ci yéen yuhibbu dana sopp ay yakoona mu nekk hada lile loo ñeeloon na ko bi dirhamin ci lu toll ni ab dërëm fa xaalu tañ wax ko ne ko maa nuhibbu dañu sopp ànd na woon naka moom danaa ñeeloon nañu beseen ci dara wa maa nas na ana lan la ñuy def bii ci moom. summa xaala topp mu wax ne atuhibbuuna ndax da ngeen bëgg ne ànd na woon naka moom lakum ñeeloon na leen noonu rek. xaalu ñu wax na ko wallahi ginnal ci yàlla law kaana doonte nekkoon na xayati aji dund kaana mu nekk xayban di am sikk inna woon nag moom kat asakkun aji tuuti ab nopp la. fa kay fa nan lay mel woote moom mayitun ab medd la. fa xaala mu wax fa wallahi ginnaa ci yàlla la dunya adduna ahwanu moo gën a doy ci xàlla ci yàlla min hada ci lile aleykum ci yéen. rawaahu muslim. qawluhu kanafatay ay xanjaani bay baat boobu lay firi rek ne mooy yaari wàllam. wala asakku da koy firi asaxirul usni mooy lu tuuti ab nopp. xadis bi jaabir yàlla na ko yàlla doole gërëm moo ko nettali. fekk nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yàlla yónnee muy jàngal saxaaba yi ak xeetam yépp du bàyyi dara rek lu may mu xamal leen ko lépp lu mat a wattandiku mu wattandiku leen ko. méthode bi mu daan jàngale nag léeg-léeg bu gisee dara misaal mu jege rek bu gisee dara rek da ciy indi misaal indil ci njàngat lu rëy saxaaba yi ñu mën ko jariñoo mën ca jànge. fii it noonu la def mooy daa nekkoon ca marché ba jaay bi day nettal ne yonente bi daa romb ci marché ba am nit ñi nekk ci ak wàllam nit ñi wër ko mu daal di romb it am mburtu moo xam ne nopp ba daa tuuti lool te medd boole ci deena ba meddi yonente bi daal di jàpp ci nopp
mburtu moomee daal koy yëkkati daal di laaj saxaaba yi ne leen lii day ndax buñ leen ko doon jaay ci ab dërëm ndax da ngeen ko bëgg kuñ ko doon jaay ci yéen ci lu toll ni ab dërëm ndax dana ko jënd ñu ne ko yonent bi day lii moom soxlawuñ ko lii daal moom luñ koy doye yonent bi waa laajaat leen ne leen ndax suñ leen ko doon may rek sax te du ngeen joxe dara ndax da ngeen ko bëgg ñu giñal ko ci yàlla ne ko yonent bi daal lii moom bu doon dund sax kenn du ko bëgg ndax nopp bi daa tuuti ni ko yàlla bindee nii daa bari sikk lool kon rawante naag nag bu dee ba medd nii lii daal moom kenn ci ñun bëgg ko yonent bi waatal leen ci yàlla ne leen maa ngi leen giñal ci yàlla ne lii ni ngeen ko xeebe nii ak ni ngeen ko tuutale ak ni ngeen ko ñàkk soxlaa noonu la yàlla woyefale adduna noonu la ko xeebe noonu la ko ñàkk soxlaa maanaam na yàlla xeebe adduna daal ak nam ko woyefale toll moo raw ni ngeen woyefale mburtum bari sikki mi di leen misaal rek ak di leen wattandikuloo adduna na mu xeeboo te ñàkk wëllëre te ñàkk sax ba noppi nag mën a fàtteloo àllaaxira mën a yàqal nit ki àllaaxiraam ju am solo jee loolu la leen di jàngal